asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen di bu baax a baax leen ziar di leen wax ni dalee na jàmm seen chaîne Dakar People tey ñu ngi fii Parcelles seesi koo xamante ni kenn du ko présenté muy kan muy Cheikh Babacar Diop Cheikh Babacar ñu lay nuyu la bàyyi nuyu askan bi. waaleykum salaam ñu ngi leen di fay. a'uuzu billaahi samiil aliim mina sheytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. allahumma salli ala muhammadin nabil ummi wala ali wa sallim. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. di leen dara yéen waa Dakar People. di leen wax ahlan wa sahlan. ñu lay fay itam Cheikh Babacar Diop di am contentement encore suñu première question moom mooy lan moo waral góor ak jigéen di sëy lu yàgg te itam duñu am doom tamit lan moo waral loolu noonu ñàkk doom jooju. waa couple yi liy indi ñuy sëy lu yàgg doom di ci am. mën a jóge ci ku góor ki. mën a jóge tam ci ku jigéen ki. ndax bu dee ci ku góor ki. dafa am ay feebar yu bëree yoo xam ne. mën na ko gàllankoor. ci wàllu sperme ba nga xam ne. walax njaani dañuy gaaw a dee. benn lu mel ni ki varicocèle. nga xam ne ñu bëri dal leen te xamuñu ko. ndax nekkul feebar boo xam ne. forcément boo dee dafa war a metti wala moom benn signe bu koy manifester. ndax mën na la dal dafa silencieux du metti du tàng yaram du la taayalloo fekk ne mu ngi yàq sa ndox nga xam ne boobaa dafay nekk sa kii maanaam bulu gauche bi nekk sidit boo xam ne mën naa feeñ comme mën naa bañ a feeñ mais day dilaté wu léegi nag day dégager benn tàngoor boo xam ne day mel comme laser lépp lu ko jege rek alentour boobu da koy yàq deret bi fa nekk da koy lakk man yu fa nekk da koy lakk xam ne léegi man yu balaa génn bu nit ki dee see balaa man yu bee génn fekk yàqu na ba pare ndax tàngoor boobu moo koy yàq bu ko defee ferñeent yi loolu ñuy wax spermatozoïde du ñu mën a survivre soit dañuy nekk ay malformation yi seen genn yi dagg yi seen bopp yi wala ñu taayal wala ñu maigre ba nga xam ne du ñu am doole pour mën a kii def 72 heures ndax sperme 72 heures lay dund te fécondation 48 heures la bu ko defee du mën a aboutir maanaam du mën a àgg foofu day yeex balaa ñoo jóge point A pour dem point B dafay yeex durée bi ñu war a àgg foofu day fekk dee nañ parce que amuñu doole ba pare bu dalee góor tam mën naa dem ba jàpp ne soxnaam dafa am rab parce que soxnaam mën a ëmb muy deñ fekk varicocèle bi moo ko def fu soxnaam ëmbee rek bu matee 1 mois 2 mois 2 semaines mu tuuru wala soxnaam di ëmb ngelaw ko si lay ëmb loolu ñu boule d'air fekk varicocèle bi moo ko def wala soxnaam di am bëri ay infection wala ay retard te yooyu yëpp bu ko góor jigéen di am mën nañ njort ne lii rab la fekk du rab varicocèle moo koy def lu mel ni hémorroïde bu yàggee ci góor tam wala seere bu yàggee ci góor dana dem ba yàq ndoxam man ñoom parce que góor boo déggee ñu naan góor daa war a ndiggam dafa war a baax muy lii di hémorroïde dafay indi ay problème ndigg day indi ay problème constipation léegi nag dafay yàq ndoxu góor sperme lii di infection urinaire lu mel ni soppis gonocoque yooyu yëpp ay feebar la yoo xam ne ay syphilis yooyu yëpp ay feebar la yoo xam ne bu dalee góor tam noonu la koy def dafa yàq man ni moom ba nga xam ne léegi ferñeent yëpp dañuy dee wala dañuy gaaw a dee lii di ndoxu siti moom tam kazalika te am na góor yoo xam ne fu ñu toll seen yaram day tàng am na jigéen ñoo xam ne tam fu ñu toll seen yaram day tàng ba bu ñu tëddee fenn ba jóg soo fa tëddoon yow day mel ni dalay lakk fekk ne ndoxu siti moo koy def bu defee noonu mu def sa yaram noonu lay def sam sa mànn mi noonu lay def sa deret noonu lay def ndox mi nekk sa yaram yëpp du koy lakk bu defee loolu itam dana war a nit ki tële néew kàttan gaaw daan dana waral tam ndoxam dem ba oyof ndoxam dem ba dootul bëri nga xam même diabète aussi diabète bu dalee góor tam mën naa dem ba yàq ndoxam nga xam ne yooyu yëpp bu dee ci góor la mën na ko xañ kàttan mën na koo xañ am doom rab kazalika mais rab lu gën a bëri bu yàqal kii diggante kii góor ak jigéen mën na waral maanaam bu ñu demee ba nekk période bi nga xam ne mooy période bi jigéen nekk fécondité période fécondation wala chaleur période bi nekk en chaleur
dañuy jàppante ba sëy du fu mën a am pour doom mën a sosu heure bu période boobu amee rek sëy dafay kii maanaam du ñu mën a jaxasoo dañuy xuloo wala ku góor gi sax du mën a nekk góor pour mën a àgg si jabaram parce que loolu rab dina koy def léegi bu ñu ñëwee si jigéen ñi leen xañ doom lu mel ni ki fibrome lu mel ni fibrome wala lu mel ni kyste ovarienne wala comme infection ba mu wax ci ginnaaw wala ndoxu siti wala rab yooyu itam dana waral jigéen du mën a am doom. dëgg la am na solo Cheikh Babacar li nga wax yëpp leer na naa ni mais bu ñu jógee ci foofu ñu waxtaan ci wàllum seet. seet la mooy ñëw ñu seet seen Babacar. seet waaw xam nga seet moom dana tax nit ki ëllëgam mën a xam fi muy teg tànkam dina tax tam buy dugg ci dara xam résultat bi mu ciy am dina tax tam du rëccu mukk lu mu dugg nga xam ne am na ñoo xam ne nii dañuy seetee ci suuf am ñoo xam ne dañuy seetee ci ndox am ñoo xam ne dañuy seetee ci kurus am ñoo xam ne dañuy téye sa loxo di la wax waaye ñun bi nga xamante ne ñun moom lañu suñu borom jagleel loolu nit ki day liggéey turu yàlla ba am basira ba am kashfu bu ko defee nag léegi bu amee kashfu day diyaale ak rawxaan boo xam ne ak benn xuddaam boo xam ne dafa ànd ak moom xuddaam boobu moom moo koy wax mbiru nit ñi ndax képp koo xam ne liggéey nga turu yàlla waxuma la turu jënde de turu yàlla ci boppam comme par exemple bismillahi rahmaani rahim rek nit ki bu ko saxoo am ci ndigal am fu ñu ko jaarale mën naa dem ba am ba xuddaam bi wuyu ko wala xuddaam bi wuyoo nag boobaa day participer sa ñaan boobaa dana participer sa liggéey bu baax tey dana la jox tam da ngay diyaale ak moom bu defee kenn ku ci nekk bu ñëwee ci yow da ngay xam mbiram bu ko defee itam nit ki nga xam dafa nekk fu sori boobaa mën na la woo jox la turam turu yaay may atam bu ko defee da ngay xam mbiram yëpp moo tax mbir yooyu dafa yaatu daal waaye ñun yoon wi mooy yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaar ñun. d'accord am na solo seen Babacar lan moo tax góor bi di tëlee moom impuissance sexuelle boobu noonu lan moo ko waral ay nekk rab bu dafa am lenn loo xamante ni mooy tax mu dal ko. waaw impuissance sexuelle moom. lu gën a bëri jamono bii li tax xale yi am ko lool. ndax boo gisee lekk gi da ciy joué. lekk daf ciy joué ndax bu njëkk mag ñi xamuñu woon kii bouillon yi daal xeetu bouillon yi am ni xamuñu ko woon. dangaa gis dañuy togg seen cin xorom rek moo ciy dem. xorom rek moo ciy dem. boo demee ci nitu àll yi ñoo daan gën a wér ndax dangaa gis li ñuy lekk lépp soit cere lay doon wala fonde wala yi nga xam ñoo koy bay. rax ci dolli daan bëri lu ñuy wax ay njafaan ñu daan jëfandikoo lu mel ni mbooleem lu ñuy togg dañ ciy def ay xob. lu mel ni mën naa nekk saab-saab wala caxat wala xureel te yooyu yëpp dafay faj léegi nag nga xam jamono bi léegi mi nga xam ne bu njëkk daan ñor ci weer wala ñaari weer léegi day ñor ci 2 semaines wala 1 semaine day gën a rëy gën a gaaw te fekk ne bokkul ak du bio ginaar yi bu njëkk ginaar olof lañ maanaam lañu daan lekk léegi ginaar yi lekk élevage la poulet de chair nga xam ne dañ koy jël aliment bi day am produit chimique yoo xam ne mooy tax mu gaaw a màgg ndax ginaar olof mën naa nekk 6 mois door a mat bu dee ginaar tubaab bi bu matee bu amee 1 mois day toll nu ko neex bu dee itam ci ba tey xar yeeg yooyu dangay gis fi ne laadum yi wala xeetu xar yi ñuy yar li ñu leen di yaree gaaw gi muy gaaw lekk yi ñu leen di jox yëpp ak piqûre yi yëpp c'est chimique léegi nga xam ne léegi day dem naturel amatul léegi yooyu yëpp dafay joué tam ci lekk nit ki ndax nit ki li muy lekk maanaam feebar yi ko dal mu ngi koy mën a jëlee fi ci li muy lekk wala ci li nga xam ne moom lay noyyi wala ci environnement bi mu nekk léegi nag nga gis lu mel ni ndoxu siti moom bu ko waxee rek mooy deret boo xam ne feebar da cee nekk moo xam feebar la boo xam ne ndax ndoxu siti tey nit ki demoon hôpital ñu xool du ñu gis loolu tubaab du ko faj nit ku feebaru nit ku ñuul la bu ko defee garab yi lay jox boo ko jëlee ndoxu siti bi dañ ci yow day mel dañ laa jox garabu ngóor a fekk
maanaam da ngaa feebaroon ndoxu siti moo la téye woon ok. léegi nga jël ko sa deret woyof set di circuler normal fépp fu mu war a dem egg fa bu ko defee da ngay gis sax ne sa cër boobu ngay séyee day gën a yokk ba mel ni sax daa am maanaam loo ci diw wala dara fekk ndoxu siti moo la téye woon léegi bàyyi na la te ndoxu siti dafa bëri façon am na ndax bu ñu nee siti rek ne dañ naan am na mère bu doon jaay garab jënd naa ko wala am na benn paa bu doon jaay fekk ndoxu siti dafa bëri façon te am na ndoxu siti boo xam ne garab siti boo xam ne tey da lay sawloo rek boobu daanaka mën na sax gën a affaibli ba nga gën a néew kàttan am na ndoxu siti boo xam ne garab boo xam ne pour der la dermatose am boo xam ne pour wàllu biir am boo xam ne pour wàllu yax léegi nag il faut que nga xam bu dee comme par exemple ku impuissant nga xam ne kat siti maanaam garab bi laa ko war a jox ndax impuissant bu fekkee ne siti moo ko def garab bi laa ko war a jox su dee hémorroïde moo ko dal garab bi laa ko war a jox su dee infection moo ko dal ndax infection day kii téye góor bu baax dootoo mën a sëy nga xam ne garab bi laa ko war a jox bu dee koo xam ne jabet moo ko dal ba xañ ko ngóoraam boobaa di nga xam ne garab bi laa ko war a jox pour jabet bi maanaam mën koo bàyyi léegi mën a amaat ngóora yooyu yëpp it ay détails la yoo xam ne nit faw mu xam ko bu dee rab tam moo ko jàpp même ba ci garab yi nga xam ne ñu ngi koy fajee am na ci garab yoo xam ne bu ñu ko joxoon ko xam ne dafa tële rab jàpp ko mu deñ ci saasi parce que bëri na ay garab yoo xam ne boo ko décomposé day dox ci ngóor en même temps day dindiwaale rab day dàq rab moo xam da nga koo suuroo moo xam da nga koo naan da nga koo sangoo dëgg la am na solo mais ndoxum siti boobu dañuy jëmaat parce que dañuy ne ndoxum siti mooy indi hémorroïde. est-ce que loolu waaw siti mooy jur feebar ndax mooy ndeyu feebar yëpp siti dana dem ba mën na jàpp nit ba lëndëmal ay bëtam ba xam dootul gis mën na jàpp nit ba leel boppam ba nga xam ne dootul am benn kawar ba nga xam ne day gaaw a fàtte day mel ni ku naax fekk dafa yéeg ba ci bopp bi mën na jàpp nit mu nekkoon ku am yaram mu dem ba jeexal ko mën na jàpp nit ba du mën a lekk mën na jàpp nit ba mu mel ne sax ngelaw seytaan dafa dugg ndax fu mu toll day tayal bu guddee mu am insomnie du nelaw ba bët set mën na jàpp nit ba muy sawlal ba ñu yaakaar rab moo ko def rab day sawlawaat léegi bu sawee tuuti bu sawee bu toogaatee balaa ma 30 minutes safaat saw fekk ndox siti moo ko def mën na jàpp nit maanaam yóbbee ko fu mu toll maanaam biiram di metti fu mu toll biiram di metti fekk ndoxu siti moo ko def moo tax mën na ko jàpp tam yàq ay wewam bu dee jigéen la mën na war a du am karaw mukk day leel ndax xam nga rab tam dana leel nit maanaam mu dem ba leel rab day wat karaw léegi nag mu jàpp ne sax rab moo ko jàpp fekk ndoxu siti la waaw. dëgg la am na solo Cheikh Babacar ñu jublu ci wàllum ubbeeku. ni ko bëgg ubbeeku lan nga war a def Cheikh Babacar. waaw ku bëgg ubbeeku lu jiitu ci moom mooy mu xam lan moo tax ubbeekuwul ndax fi mu ne nii lii ñuy wax rab bëri na ñoo xam ne dañuy liggéey mënuñu am dara mënuñu ko denc lu ñu liggéey maanaam lu ñu yor mu seyaat fekk rab moo yàq seen alal am ñoo xam ne cat moo nekk si ñoom ba mënuñu avancer kon faw cat bi dañ pour nit ki mën a ubbeeku am ñoo xam ne dañ leen def sixr njabar maanaam masalan nga bokk ñoo xam ne dañu la noonoo yóbbu la ci sëriñ mu dogal la ci foo xam moo xam fu mu la dogal liggéey la ba nga xam ne yow dootu mën a am dara liggéey bu am yàqu kenn maanaam dara daal da ngay xëy di toog mën ngaa xëy loo yaakaar mu tas fekk dañ la liggéey yooyu yëpp danay war a nit ki tëju bu ko defee nag léegi maanaam ki ñëw si ñun dana xam ne kii lii moo ko tëj wala dana xam ñun fi ñuy jaar ñun ba nga xam ne dana ko jàppale ci wàllu woowu ba nga xam ne ubbeeku dina ko yomb waaw. dëgg la am na solo Cheikh Babacar daanaka waxtu bi léegi mu jeex mais dernière question moom mooy ci wàllum ñaan. lan mooy njëriñu ñaan Cheikh Babacar. ñaan. ñaan yàlla dafa am solo. ndax benn jaamu yàlla la ndax dafa am ñaan ak ñaanlu ñaan moom ñëpp ko war a def ndax addu'a ibaadatun maanaam ñaan jaamu yàlla la ba pare addu'a silaaxul muminin ñaan tam mooy ngànnaayu jullit yaa ngi may dégg ñaan dana waral yàlla dogaloon dara ñaan jëlee ko fi nga ñaan yàlla dindi la lool defal la leen lu nga bëgg waaye bu dee wàllu ñaanlu
ki ngay dem ci moom di ñaanlu li ñu gën a yaakaar ci moom mu nekk koo xam ne day sóobu bu sóobu aw yoon yu ñu sóobu mooy yoon bi nga xam ne moom la ñuy wax yoonu sufiyanke yoon woowu nag yoonu sikkar la yoonu dëddu àdduna yoonu xeex ak sa bakkan yoonu jaayante ak sa borom yoonu wéet nekk ay xelwa yoonu maanaam coow rek jëm ci yàlla nga xam ne dootoo gersu nga defee nit ki bu nekkee ci yooyu dañuy rafet njot ci moom nekkat kii bu ñaanee ñu xemmem ñaanam nga xam ne loolu mbiru baatin la am tam lu ñuy wax lasraar nga xam ne lasraar moom ilmul arad la xam nga wax am lu ñuy wax waman araada mooy par exemple ñooñu mën nañoo sax bañ a dox ci lasraar wala li ñuy dox mooy lan ba tey lasraar la mais ilmu dafa bokkul ak ilmul arad loolu mooy masalan tey nit ki dégg ñu ne boo bindee waax ibbi miim yi bind ci fiddatu di ko sangoo daf lay ubbi nga ne loolu kat sëkkëra la nit ñëw ci yow damaa bëgg ubbi nga bindal ko loolu wala tey kat 103 alam nasara dafa baax day ubbee da nga koy waaye boo ko bindee nangam ak nangam mu joxe nangam nga def loolu wala tey nga jël waax aaya boo jot bind alam nasara loolu ñu day ubbee nga daal koy jël def wala nga bind yaasin mu bind boo jot ubbi miim gi dogal ci alam nasara yooyu yëpp da ngay gis gars yi dañ koy def ak yeneen yoo xam ne waman araada la ba tey waaye comme bi ma la njëkk a wax nga xam ne kooku dafa sóobu di dem kooku day dem ba suñu borom da koy yenkawal ay secret léegi nag secret yooyu lay jaar di faj aajo nit ñi du xamal li ma la wax moo tax xeetu sëriñ dafa bëri am na ñoo xam ne ñoom sunguf rek ci lañ yem waaw sunguf am nañ sam secret ndax garab yëpp dafa am secret garab bu ci nekk dafa am secret waaw bu ko defee boo amee secret garab bi la nga xamante ne moom nga ci jot ndono wala ñu jàngal la ko da nga ci mën di kii faj aajo ndax tey da ngay xool lu mel ni tey jaan matt nit xam nga boo doon dem hôpital pour faj ko balaa mu àgg mu dee te bu ñu àggee dañ naan lañ foog ñu xam ban jaan moo ko màtt te jaan bi daw na loolu garabu olof moo ci mën a intervenir ñaan moo ci mën a intervenir benn koo xam ne mën naa léemu mu léemu ko mu wàcc wala wa illaa ñu jox la sunguf yi dàq yi dindi maanaam jaan màtt bëri na bu ko defee moo xam fu mu koy jaaree ba dindi ko nga xam ne ma la nit am fuy metti nga teg sa loxo mocc ko bil Qur'an wala ci sa làkk mi nga xam ne moom nga nàmp ndax yàlla dégg na làkk yëpp mu sedd loolu am na ñu ko yàlla may moo tax mbiru ñaan ak faj dafa bëri kenn ku ci nekk ak nu mu ko amee ak fi mu ko jaaree tey ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñi nga gis ñuy kii wax yëpp kenn ku ci nekk am na secret boo xam ne suñu borom wax dëgg yàlla defal na ko. dëgg la mais dañoo gis am ñenn ñoo xamante ni indi seen xaalis jox ko benn sëriñ. mu ne la carrément ñaanal ma. dañuy dem boobaa ñu gis dara ñaan bi tamit nangu. waaw xam nga ñaan mu nangu moom. ci suñu borom la aju. moo tax nit ki du naagu mukk ci ne ndax fi ne mën nañu ne secret nangam bii soo ko bindalee nit bu dee ci wàllu am doom mu am doom bu dee dañ ko tëj kaso mu génn bu dee dafa am rab mu bàyyi ko bu bëggee tul boo ko bindalee mu tul nga defal ko nit mu commencement bi nga def ko ay nit mu dox nga defal keneen du dox wala nga defal ko nit mu dox jekk saag toj du xam ne wax moo tax yëpp rek lépp rek lu nit ki maanaam nit ki loo gëstu wala lu la yàlla may na nga rek wakilu ci yàlla lépp looy def rek bismillah waaw ci turu yàlla nga defee ko ci turu yàlla di xaar maanaam suñu borom nangul ndax ñaan bu ñu demee ba koy wax loolu moomul la ñaan kenn moomu ko yàlla moom mooy joxe secret moom mooy nangu ñaan bu ko defee noonu la mbir yi demee. am na solo c'est ba daanaka waxtu bi jeex na taal. tey remercier bu baax di am contentement trop itam di la bàyyi nga tàggatoo askan wi. waaw li ñuy tàggatoo. dañuy ñaan yàlla saafara képp koo xam ne tawat nga nekk hôpital yàlla delloo sago nga delloo sa njaboot képp koo xam ne feebar nga amoo loo fajoo yàlla na yàlla may la moyen
boo fajoo. képp koo xamante ne am nga mbokk mu wàññeeku yàlla na yàlla xare ko aljana, yàlla na daje ngërëmal yàlla ak njëggalam. ñi nga xam ne nag maanaam caabi dafa leen féete ginnaaw yàlla na yàlla dellu leen seen sago ñu dellu seen njaboot. di ñaan yàlla wàcce jàmm ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp di wax waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu.